jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf mu la wax nga ñëw bu fekkee ni nee na am na fi yaa ko laajuloon nga ni ko moom laa soxla bu la nee nag fii loolu amu fi boobaa ba ñëwee dinaa la dimbali loolu ma Cheikh su lay wax ma ne ko nag lu Serigne Touba amul nag dama ko soxlawul mu ne ma lu ma la wan budul Serigne Touba na nga bàyyi bu nu tàmbalee ba noppi fii may noppi ci yow ba samp la nga doonub Cheikh boo lu ma la jox te du Serigne Touba bàyyi waaw defe naa ni koo xam ni le 31 décembre 92 nga soobu ba tey ji nga nekk ci 2017 muy ñaar fukki at ak ñeent kon defe naa ni kooku léegi lañ ko noon moo nag boo gisul Serigne Touba bàyyil te tey ji muy gën a dox kon demandé ni daa gis Serigne Touba bu wéttalam doon wax waaw bu ko defee li gaar gaa yi lépp gaar na nu nun ñëpp jaar na nu fi kenn ku nekk fi mu ne ci murit da ngay defee ne fi nga toll kenn rawule ci Serigne Touba waaye li wér te wóor mooy ku ci yegseegul fii nu ci yegsee bu doon ab étage la ma ne yaa ngi taxaw ci escalier yi yéegagoo sax waaw am nga pas-pasu bi yéeg nag waaye pour dem ca kaw moom defagoo ko seqegoo benn tànk foofu jaar nañ fi ba jàll ngir rek nit ñi xam ni murit day yegg waaye du riirandoo loolu dinaa ko leeral insha allah keroog ba ma ko waxee ma ne ko jëmuma fenn ma ne nuñ koy waxee mu ne ma yaa ngeeg njàpp ma ne ko waaw maa ngeeg njàpp maa sëñ daama ngeeg njàpp mu ne kon nag da ngay wax ne Cheikh Souleymane Niane jébbal naa la sa bopp ngir nga eggale ma ci yàlla te yàlla rek tax man ba léegi sensé wu ma lool de noonu laay nangoo njébbal de noonee mu ma ko waxee yokku ma ci dara wàññiwu ma ci dara képp ku jébbalu ci man loolu laa lay wax ma wax ko mu ne ma waxaat ko ma wax ko mu ne waxaat ko fekk taalu bi yaa ngi fees dell ci néeg bi néeg boobu ma daan wax ni fi laa sooboo léegi jamono sensé na ko ba mu nekk tabax waaye néegu ñax la woon boo xam ni dañoo tabax ci suuf rek yëkkati néegu ñax teg ci kaw ba ma ko waxee ñett yoon mbooloo mi yëpp a ngi teew mu mel ni dañuy takku sëy moo tax ma ni jébbalu day am seere jébbalu day am seere bu ko defee bu ëllëgee ñu xam ne ni ñuy takk sëy bu ñu ko xisee takk kenn ku ko gisati xam ni kii am na jëkkër waaye tamit ak jébbalu day am seere dugg ci lislaam it day am seere moo tax ma ni koy wax ni baa ngi fees dell ak i Baay Faal ñoom ñëpp ñu seere ni man mii soobu naa ci yegg ci yàlla waaye nag Serigne Touba ko moom ndax bëgguma woon booba di murit ba noppi sooboo feneen boo xam ni bu boobaa mën nañ ma ni kat fii nga yow soobu kat fi ngay féete te kon bu boobaa yoon turu murit gi day soppeeku te kon bu boobaa dina doon jax-jax ci sama xol moo tax mu ne ma ne ko nag man li Serigne Touba am laa soxla Serigne Bamba mi nga xam ne day settee te liggéey bi moo ko liggéey ba mu jar mu andi ko tasaare ko ci adduna bi yëpp moom day settee mu ne kon nag loo jublu murit nga ca waaye man muritullaahi laa woote muridullahi jooju nag kenn ku ne dinaa ko leeral kenn ku ne xam yaa ngi ci muridullahi wala murit dong nga wala murit saadix nga wala ma riirandoo nga ñent yooyu nañ ko xàmmee bu baax a baax muridullahi ak murit saadix ak murit dong ak ma riirandoo ñent yooyu ñoo am bu ko defee boo ci nekk nag yaa koy xamal sa bopp waaye man dinaa ko leeral man nag maa ngi ci muridullahi ak ñi ma toogal fii ci tant bi kenn ku nekk mi ngi ci muridullahi ndax moo nu bàyyi fii ndax bu doon tàntub gërëmante ak santante ba nëgëni fii fépp fees na dell waaye nag tàntub waxante dëgg la moo tax du nu jeyante te ànd boo xam ne jeyante ko indi ak la cay mujj mooy wéet jëwante rek waaw mu daal di tas loola tax nun ànd bu yàlla sosul rek la cay mujj mooy tàggoo rek ànd ba ànd jeex kon ànd te yàlla tax moo ci gën bu ko defee muridullahi mooy ni ko Cheikh Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall ànde Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw ci Mbakke Kajoor ñaar fukki fan ci weeru koor ñaar fukki fan yooyu ci weeru koor la Cheikh Ibra janoog Cheikh Ahmad Bamba ni ko dara génnewu ma sama néeg lu dul Cheikh bu egg ci yàlla te man maa yeggal ci yàlla te Cheikh boobee day bu ma janoog moom dinaa gis ci leerug jëm nga leer goo xam ni mooy dindi lëndëmi jaam ñi te Cheikh boobee day bu ma deman ba ñëw fekk ko ab bàmmeelam rek lañ ma ni moo ne fii bàmmeel boobee dinaa fa toog ba la ma mébatan sama borom may ma ko ci loolu la Cheikh Ibra Fall wax Cheikh Ahmad Bamba Mbacké noonu lañ jaayantee Cheikh Ahmad Bamba nekk sëriñu Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ni ko man mii de Ibra Fall li ma fi indi loolu nga wax moo doxan sama digganteeg sama njaatige la muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko man mii de bu fekkee ni ñëw naa ci daaru duniyaa gi fekkuma fi dara lu dul jeexit woo xam ne wóor na ma ni asamaan si ak bidiw yi ñoo doon tim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu di ko gis suuf si ci la doon dox ñaar yooyu képp bu ma ko fekkan kese ñaar yooyu sama yitte ak sama pas-pas dina ma jox la nga xam ni moom laa mébatan ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ma ko ci sama yéene jooju ndax innamal a'maalu binniyaati gis nga
daal di ne ko nag kon li ngay wut fii am na fi waaye li koy maye de mooy jaayante. mu ne ci jaayante ñu naan mu ne juróom benn weer nga fi am juróom benn at nga fi am yoo xam ne doo moom sam xëy doo moom sam ngot, doo fi am mbaar mu la keral sax waxuma laa soxna doo ko fi am de. Cheikh Ibra Fall sukk ba jàkk ne ko man dey adduna gii lu toll ni fepp kawar ci bopp taxumaa jóg, man kërug àllaaxira ga rek moo ma tax kërug ëllëg ga rek moo ma tax a jóg. kon nag ñoom ñaar loolu lan jaayante. mu ne ko kon nag na nga daal di toog te déglu ndigal jëfe ndigal bàyyi tere. mu nangul ko mu jóg taxaw Cheikh Bamba jóg taxaw takku kaalawu ba dëgër Cheikh Ibra boofu. waaye diiru wax ja li muy yàgg-yàgg bu Cheikh Bamba jógee Cheikh Ibra day taxaw, bu nagamee bu yeggee suuf Cheikh Ibra yegg suuf. waaye ba jaayante ba jotee nag Cheikh Ibra daa boof sëñ Bamba jóg taxaw tiim ko. moo tax ba ni mu wàcceb liggéey bu ñëwee fi Cheikh Ibra bu Cheikh Ibra ñëwee fi sëñ Bamba day tëdd, Cheikh Ibra day defeenu Cheikh Bamba toog. bu fekkee Cheikh Bamba taxaw Cheikh Ibra day sukk. ay Cheikh Souley bu nu amoon fukki gaa yu mel ni moom ku demee ni Cheikh Souley ak Cheikh Moussa Touré waaw ñu mel noonu fii ci Ndakaaru ñoo toj Ndakaaru ba mu nooy nepp. ay gaayam ñu bàyyi leen ñuy dem. Cheikh Moussa Touré ay dongam fu ko neex nañ dem. Cheikh Souleymane ay dongam fu leen neex nañ dem. bu nit boo ko defaree ba noppi loo koy fiiree sa soxna kay bu la wóoree ni sa dépasse bi doy na ko te du mooy yàlla fu ko neex na dem lii rek la du leneen. waaye bu fekkee ni fu mu dox yaa ngi koy toppatoo sa dépasse daa doyul sam code doyul rek nga yaakaar ni bu génnee mën a defi leneen. nañ leen góorgóorlu te ñaanal Cheikh Souley mu yàgg fi te wér. kon sàmm yi rek am ñeenti sàmm képp am te sàmm bu nekk la nga doon sàmm ëllëg dinañ la ko laaj. kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi. borom kër gi ab sàmm la ci njabootam, soxna si ab sàmm la ci alali jëkkëram, taaw bi ab sàmm la ci alali baayam, sëriñ bi ab sàmm la ci taalibe yi, yonent bi ab sàmm la ci saaba yi ak jullit yépp. yàlla mooy sàmm bu mag bi sàmmal boppam te du róoral du réeral waaye mu jox ko nit ñi ngir bëgg a doon ab buur nit ñi doon ab jaam. loolu yàlla rek ko yeyoo. sàmm yooyu nag ñeent sàmm yi moo am. bii sàmm dana bu xëyee sàmmi bu ngoonee moom ci boppam dana ñëw waaye jur ga du ñëw. bii sàmm moom ci boppam bu ngoonee jur ga moom ci boppam du ñëw waaye jur ga ñooy ñëw. bii sàmm moom ci boppam bu ngoonee du ñëw jur ga du ñëw. bii sàmm nag moom bu ngoonee dana ànd ak jur gi ñoom jof si bu rafet. ñeenti sàmm yi rek am. kon nag ay sàmm lañ ko tudde waaye wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. yàlla nee na lii kat su ma ko waxee ci alxuraan damay tëral misaal rek ngir ngeen te xellu yéen ñi nga xam ne boroomi xel ngeen. kon sàmm yooyu du ay sàmm nii rek. sëriñ bi lay wax nee na bii sëriñ ñi jébbalu ci moom ñépp moom sëriñ boobu xam nga ne bu dee jur de lu jur gi bari wenn yet rek moo leen di sàmm. waaye nit moom lu nit ñi bari kenn nit ku nekkaa ko yetam. moo tax sëriñ boo xam ne junniy taalibe aju na ci yow su fekkee ni nar nga kenn ku nekk la tax mu bandee mbaam fii teg yow di nga ko def ci moom. asalaamaaleykum lii lañ doon defal ci isin ñaari tëli ñaar fukki fan ci weeru mai ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye taalibe sëñ Ibrahima Cissé. yal nañ yàlla defal jàmm ak dégg ak topp bi jaay su jot liñ fi lax lépp yal na di ay njëriñ bi jaay su jot barke Xaadimu Rasuul barke Borom Tuubaa barke Cheikh Moussa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla nga la ilaha illallah bur yàlla nga la ilaha illallah bur yàlla nga la ilaha Cheikh Moussa de yàlla la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah. kàddu cant ak ngërëm suñu baay ba lam ñu njëkk a jàngal mooy sax leen ci alhamdulillah
képp ku sax ci alhamdulillah di nga mës ne alhamdulillah kon boog alhamdulillahi rabbil alamin li yéeme mooy Ahmed Ndiaye dafa taxawal cant yàlla ñu dem ba tey mu ne tey day def examen dem defi examen 3 heures ñu organiser ko mu ñëw te yàlla ne la in sakartum lazidannakum. Dieu parle en parabole kon li ngay sàkku yépp am nañu yaakaar walla yaqin ne mat na waaye leneen li gën a yéeme mooy bi may woo sang ñaan ci suba naan ko Ahmed Ndiaye de moo aye tey dafa ne waaw góor jaa jëf kon dey mi ngi yaatu loolooy mébétam Grand Dakar la woon nekk ci ba sëñ Balla Ñang toj fii Liberté 3 ci booru police ñu ne déet Ahmed woote fii tey kon mbir maa ngoog moo yóbbu boppam ñuy ñaan rek ngeen gën a tonawu yéen xale yi dañ leen a gunge rek pays bi yéen la pays bi yéen la taalibe yi ñëwaguñu kon boog xam leen ne yéen ñëpp ay sëriñ ngeen kon tonawu leen góorgóorlu leen gëstu leen ndax doomi mbër nañ ne ko mën a jàngi bëre ndax dees ko mës a ñam te fii axlu bi toll ñu de leer nañu ne lépp a ngi ci loxo sang bi amul sikki sàkk barki démb lañ jóge Mbuur waa Mbuur yépp delluwaat nañ ne ñu ngi ci loxo sang bi biñ koy woo di ko yëgal loolu mu yebal ñu Kaolack ñu yend ca Gaynde Passoir mu seedeel ko seede yoo xam ne sang bi yebal nañu ci Gaynde Passoir fa la ñu yendu keroog teral nañu yii teranga ba pare seede woo jawrinam yépp ñu toog mu seede seen kanam seede loo xam ne nee na sang bi moo ko yebal doomam Baye Aas ak doomam bu jigéen ñu ziyaare ji ko mu ne sang bi bu bëggoon moom mu déplacé ziyaare si ko mu déplacé ziyaare si ko cantam gu rëy gi muy def Kaolack sang ñaana ko tëj waxtaan fa waxtaan bu kowe mu kontaan ci lool kon boog waxtu wee ñu xoj mënuñu woon ñàkk a wàcce kàddu yooyu kon boog